dal leen ak jàmm mbokki info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi seen chaîne bi di fi tartaane lépp loo xam ne moo di xibaar gannaaw rek dañuy àddu daal di wax ci mbir mu doy waar di ko doo rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy mbir yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy nemmiku ci jamono ji gannaaw ku ñu footballeur boo xam ne fii ci Sénégal la dëkk fi la askanam mi ngi bàyyi ko fii ci Sénégal benn footballeur bu ñuy dippee Cheikh Touré moom nag benn footballeur la woon nag ku fonkoon carrière am la ku bëggoon carrière am la mu nekkoon ci réew mi di Sénégal gannaaw bi ci la décidé daal di génn réew mi ngir rek daal di wéyal carrière am foofu daal di dem tukki gannaaw ci la ñu ko faat mu daal di ñàkk bakkanam moom di Cheikh Touré ci anam bu doy waar ci anam bu daal di yéeme loolu mu nekk mbir mu doy waar loo xam ne saa rek ñu ngi koy nemmeeku ci jile jamono moom mi di Cheikh Touré gannaaw yaayam bi rek daal di lay génn rek ngir di ko jooy di mettit lu doomam ji ngir rek ci anam bi mu ko ñàkkee ngir rek mu nekkoon doom yu nekk ndaw wa noppi nag daal di bàyyi njaboot goo xam ne njaboot gu sew la moom mii di Cheikh Touré gannaaw rek bëggoon wéyal carrière am nekkoon ab footballeur fonkoon ci li muy def manoon li muy def loolu bu baax gannaaw bu ndogalub yàlla daal di dikk mu daal di génne daal di tukki ci loolu rek ci la ñu ko fàtte mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar moom mii di Cheikh Touré yaayam mi ngi naqarlu tey génn di wax rek daal di yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale ci joojale doomam ja mu nekk naqar ak tiis rek daal di dal ci mbokki kii di Cheikh Touré mu nekk mbir mu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal moom mi di Cheikh Touré mi ngi askanoo ci réew mi di Sénégal. mbokki info 228 TV Sénégal yow ñu seetal suñu vidéo ba noppi abonné ngir dolli ñu chance ñi gën a jëm ci kanam bësal cloche bi dara bañ laa waaye commentaire ndax lii mi gën a am fayda